salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi si Yes Dakar tey dañu leen ñëwoon seet si suñu papa salaamaaleykum. waaleykum salaam. papa mbokk internet yi si Yes Dakar bu ñu bëggee xam kii wax kan la papa. waaw kii wax mooy Mor Fadam taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo dëkk Njàmbur juddoo Fadam màgge Fadam nekk ci département de Louga nekk ci sous-préfecture de Koki. Mor Fadam ancien champion d'Afrique ci lutte olympique maanaam lutte libre nekk 6e mondial aussi en 92 nekk champion judo defit boxe waaw jëli drapeau chef de l'État waaw. papa daal kon mbokk internet yi si Yes Dakar war nañ xam ne ñëw nañ seet si ki nga xam ne suñu kilifa la suñu waajur la doon champion boo xam ne boo dee lim arène bi mënoo lim ñaari nit te doo ko si ñetteel nit ñi xam ko si maandu teem mbër yëpp nekk ay doomam papa lamb ji noo ko jàngatee jamono yi ñu toll. waaw lamb ji ni ma ko jàngatee mooy vraiment mi ngi dox waaw mi ngi dox parce que lamb ji ñu bari tiitoon nañ ne ren combat yi du bari mais defe naa ren liñ tëggagun ci lamb mësuñu ko tëgg ci combat kon mi ngi dox waaw. mbokk internet yi si Yes Dakar papa ne ma su doxee tamit dox bi dafa am si benn catégorie bu muy doxee parce que xale yi nee nañ seeni cachet fa mu nekkoon rek la nekk wax nañ bañ jëlee ko fukki junni def ko ñaar fukki junni mais dafa gën a métti si ñoom ñii laal millions yi rek la neex si ñoom est-ce que noo ko jàngatee. waaw sport moom xam nga moom mooy doxe noonu loolu moom dëgg la métti na ci xale yi waaye nag njàng moo gis koo gis muy fay ko ay millions rek xëy na déparé na ci lu ndaw ku ci góorgóorlu rek àgg fu mag fa waaye tëb àgg fu mag fa moom loolu bu dee amit par benn lay am wala par ñaar waaw. parce que c'est que promoteurs yi xam nga yëf yi dafa metti organiser lamb moom metti moo tax ñu bari duñ mën a bu njëkk sax ay 30 000 ak 15 000 la woon combat yu ndaw yi mu dem ba àgg 50 000 dem ba léegi CNG bi jàpp ci ban def ko 100 000 francs combat bi gën a tuuti waaw. papa mbokk internet yi tamit yónni waat ma nga doon njiit si li nga xam ne mooy école de lutte Mor Fadam doon ki nga xam ne yow yaay ki ko taxawal ànd seeg say xarit ànd seeg say dëkkandoo géejawaay fii buñ dee wax ne mën nañ wax ne école de lutte Mor Fadam bokk na si école de lutte yi nga xam ne ñu ràññee la ren ñu gis seeni performance yoo xam ne gëj nañ ko gis école de lutte Mor Fadam papa xanaa da ngeen a changé liggéey bi. waaw xam nga du mag ñuy wax rek ku dolli cere dolli ñeex waaw liggéey bi moom wax dëgg yàlla entraîneur yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ku mel ne Guèye Loum ku mel ne Mawa Diouf ku mel ne Gora Fall ak Sal Sali vraiment ñu ngi ak yeneen ak encadrement technique bi ak it sunu président bi nga xam ne Pathé Sylla vraiment moom dafa maase xale yi bëgg làmb ku ci entraîné wu rek doo jubóog moom mais ku ci entraîné moom xaritam ngay doon waaw. loolu moo koy nuyu au passage mu doon koo xam ne ku bëgg làmb la. moom Tafa Ndiaye. waaw Tafa Ndiaye moom mooy affaire engagement yi management bi quoi. mais papa mën nañ rappelé wu foofu say combat yi nga bëree waa Mermoz indi la. waaw yoo bari na parce que fa laa bëree ak Ibou Diallo fa laa bëree ak Amboura Sarr fa laa bëree ak Touba bu Dior Ndom si yàlla sëñ fa laa bëree ak Manga 2 fa laa bëree ak Amboura Sarr bëree naa fa ay combat yu bari vraiment. père ñu gis ne mbër yu mag yi mbëru démb yi ak mbëru tey lan mooy seen différence xale yi nee nañ ñoo leen dàqoon bëre papa. waaw loolu moom xëy na mën na ne waaw mën na ne déet waaw parce que xale yi am na ci ñoo xam ne moom vraiment ay techniciens lañ mais am na si ñu bari ñoo xam ne moom màgg bëre lañ rek te nun li nu kiyoon mooy dañ koo judduwaale maanaam nekk xale bu tuuti bëree neex la nga di ko foye ba màgg ci loo bokk ki nga xam ne dafa am doole rek ñu ne la demal ci lamb ji kooku moom nu mu mën a demee rek bëreem day des quoi waaw. papa xeetu internet yi yónni waat ma tamit si yow xeetu
bagages yi mbër yi di jël. est-ce que yéen seen jamono doon ngeen ko jël papa. mukk ma suñu xalaat sax parce que man bu ma masaan sentir ne maa ngi am yaram damay comment lay def tout pour mu wàññi sama yaram quoi parce que dafa lay téye dootoo am doole dootoo am condition yaram moom baaxul koo gis mu ko ci def rek fa muy mujj lu baax parce que daf lay faible daf lay da ngay manqué condition quoi dootoo am doole dootoo am condition bi nga amoon force ba nga amoon dootoo ko am parce que li dugg sa yaram te baaxul ci loolu moo lay faible en général champion yi ngay gis ñu koy def yëpp dootuñu nangoo contact seen écrit parce que dañuy bañ a feeñ waaw dañuy daal di bëgg a wane yoo xam ne kër daal waaw dootuñu nangoo ñëw ci écrit bi di contact parce que xale yi fi nekk leen di daan di leen sonal bu ko defee am na lu ñuy nëbb day feeñ waaw loolu rek moo ko indi waaw. Père si biir Géejawaay ñu gis fi ay champion gis fi ku mel ne Balla Gaye Sa Thiès ki nga xam ne moom mooy Gouye Gui gis fi nga xam ne ay Mbaye Tine Eumeu Sène Junior gis fi xale boobu ñuy wax général bu mbaaw mu nekk si yow gis Sa Kajoor sa relation ak xale yooyu papa xale yi ndax ñi ngi suuxat seen diggante ak ancien gloire bi nga xam ne moom moo fi nekk. donc xale yi moom vraiment ñoom ñëpp samay doom lan quoi parce que kenn ku ci nekk da nga naan père li ma bëgg mooy yàlla dimbale ba ma jëndal la oto ba ma defal la lii ba ma defal la lii xam nga loolu vraiment lu neex la lu sedd xol la moo tax moom ñoom ñëpp presque maag ñoom ay moroom lan quoi ñoom dañu mel ne maag ñoom ay doom bàjjan quoi parce que dañuy dóorante kafre ñu bari dañ may saytu sax di ma tooñ nangal ma sump seeg gerte geeg si dem si quoi xam nga yooyu jàmm la quoi ak ku mel ne Pam Mbaye 2 aussi tamit la même chose xale yooyu yëpp vraiment daal jàmm rek laa seq ak ñoom. papa nag mbokk internet yi ne mënuma ñëw ba jóge fi te duma wax ak yow si coow li nga xam ne moo nekk si làmb ji. ñuy wax lutteur en activité. yi nga xam ne dañoo am problème ak CNG si problème mu dagg yi père. yéen ancien gloire yi est-ce que lutteur en activité yi ñëw nañ seet si leen est-ce que yéen ànd ngeen ak ñoom si xeex bi nga xam ne ñoom moom lañ wax ne moom lañ bëgg a xeex CNG. waaw man de wax dëgg yàlla seetseegul man. booy kare téléphone na ma fi rek bi muy doog a kii ne ma dañu bëgg dem gisee ak ministère bi ma ne ko d'accord amul problème ba ñuy dem naa mais nag li gënoon ñu bokk toog waxtaan kenn ku ne joxe sa xalaat parce que tamit dagg bi moom metti na waaye nag loo gis lu ne waxtaan moo koy jeexal quoi waaw lu ma sa am lu ne dañu toog waxtaan rek loola yàlla def ci jàmm ministre bi mu wootee waxtaan la woote ñu wuy ji ko waaw mais xale yi xaj na seen fuggu lan demee ak seen kii rek mais am na foo xam ne waruñu fa àgg. comme fan pa comme maanaam xam nga na fi CNG bi jóge na fi Aliou Sarr jóge vraiment man dama ne man Aliou Sarr li mu def ci làmb ak fi mu andi làmb mérito rek ñu xëy ne nan ko fi jëlee quoi surtout li nga xam ne président defal nañ ko mooy arène nationale bi ñu defar ko ba ne dañ koy ubbi ñu ne Aliou Sarr du ko fekke man loolu vraiment d'accord man rafetlu ma ko quoi parce que nag làmb danoo fekk démb ak tey danoo fekk démb ak tey. papa si loolu laa bëgg a wax xam nga yéen doon ngeen bëri sax am si ñoo xam ne du ñu fayeeku papa te léegi loolu amatul de. moom kay da nga daan def ñu defal la bon boobu ca lay doxee dootuñu la jox 1 franc dootuñu la jox 1 franc. là grand Serigne de Dakar moom moo fi indi woon loolu. 1990 yooyu la woon quoi. waaw bi mu nekkee ministre des sports. mais ma force weewu boy sax mbokk internet yi ne doon ngeen entraîné ndoo yéen Stade Demba Diop saaw ba. waaw Abdoulaye Diop Makhtar Diop moom xam nga dunoo yàgg parce que Kamar Saleh moom moo tax. xam nga Abdoulaye Diop Makhtar yaayam nampal na Kamar Saleh mu nekkoon tamit ci handball bi. Kamar tamit nekkoon ci Gorée ñuy supporté Gorée ñun ñëpp. Kamar Abdoulaye Diop Makhtar Diop foofu lañ xamante ñu bokk di entraîné di def lépp mu nekk nit ku baax aussi tamit wax dëgg yàlla waaw. Alioune Sarr père mbër yi jékki-jékki rek ne dañuy grève na fi jógee dag yi dafa métti mais papa est-ce que kër bu amulee ay charte wala discipline amul règlement papa tey judo
boo si duggee dafa am règlement. bu wér. soo mënul daan nit ki boo ko téye si kimono bi boo ko génnee da nga am benn point. Papa lu tax waa làmb ji nangu yenn yi ba benn instant ñu bëgg ko bañ pourtant ñi ñu fi dagg bari na de. waaw loolu sax. gaa yaa ngi door a kaas si dagg yi papa noo jàngatee loolu. waaw moom daal en tout cas daal dagg yi moom metti na waaye nag li ma wax rek nan toog waxtaan. mais papa dagg yi autant 25% la woon. waaw man wàññi ko 15%. waaw xëy na bu ñu waxtaanaatee ñu wàññiwaat ko waaye nag sanction yi moom mënul ñàkk parce que nag dagg yi ci règlement lañ koy teg kayit bu wóor lañ bind jox ko menacé bi mu signé ko dem jox ko mbër mi ne ko lii jox ko photocopie ko jox ko mbër mi jàngalu ko signé ànd ak moom te jàng. ñu naan ko boo defee lii la ciy fekk boo defee lii la ciy fekk. kon nag am na yoo xam ne boo ko defee yaa ko tey xëy na am na yoo xam ne man nañ ci toléré comme des fois ñaar ñuy bëree ba génn. mooy sortie yi. waaw sortie yi yooyu moom des fois dafay xaw a sévère trop quoi. waaw yooyu yëpp jar na xoolaat parce que action bëre moo tax nga génn mais bëre woo volontairement pour nga génn yooyu yëpp dafa jar xoolaat waaw. mais papa mbokk internet yi yónni waat ma xam nga yow bëre nga. taxaw nga arbitre wax joxoñ saaku yi. damay dégg ñu ne arbitre dañ leen di wax ni leen saaku yële ngeen di gis ku fa dem yaa fekki sa daa ko fekki. boo leen fa yeggee dinaa leen atte delloo si leen boo leen fa delluwaatee dinaa leen bàyyi. am mbër yoo xam ne ñu ne seen sëriñ yi ñoo leen di wax da nga war a bëree làng. loolu papa noo ko jàngatee. yooyu yëpp day am ñu naan la bëree ci làng gi am ñu naan la bu arbitre bi soufflé na nga yëkkati sa loxo arrière génn yooyu yëpp xam nga. ay kii la yoo xam ne. mais xam nga daal vraiment. yooyu autant amoon na papa mais léegi amatul. loolu léegi amatul parce que règlement bi moo koy tere parce que day dem ba day mujj ay cinéma quoi parce que règlement yoo gis rek gars yi jël ko CNG jël ko am na lu tax ñu jël ko. dagg bi te bu ñu rek jël ko avertissement yi te bu ñu rek def ko dañ naan bëre ba lam lu jeex ñu yëkkati ne match nul bu jël amul. mais nag sport day avancé. day avancé. papa yéen ma gis seen jamono ñu ne sax yéen amul woon heure da ngeen doon commencé 18h di bëre ba 22h amul zone de limitation da ngeen di bëre rek nit ñi topp leen ngeen di dem waaw ak léegi mu am zone de limitation lambu démb ak lambu tey dafa mel ne lambu tey gën a yomb papa. ñoo xëy na sax man fekkewu ma période bu bëriwu ma waaye parce que man bi may bëree 45 minutes la woon. 3 fois 15 minutes. waaw loolu doon bëri muy 30 minutes loolu sax bi ñu ko yokkee yàggul si 2-3 ans la toll leen ci yokkaat 10 minutes mais 20 minutes la woon ak 5 minutes prolongation waaw léegi bi gars yi cassé ne kii rek ñu yokkaat ci 10 minutes waaw mais yow seen combat 45 minutes ngeen doon bëri papa waaw 45 minutes yoo xam ne amul noppalu ko amul taxaw kay day am arrêt bu matee 15 minutes at bi day soufflé ñu dem jëlaat tuuti kii après ñu woote waat bu mataatee 15 minutes mu arrêté waat troisième fois bi mu def bu jël amul match nul. papa ministre des sports nag ak gouvernement bi am benn budget boo xam ne dañu ko defal fii si banlieue bi muy arène nationale papa loolu noo ko jàngatee. damay gërëm d'abord ministre des sports parce que ministre la boo xam ne xam naa ne ministre yi Macky Sall yi di ko ci ëpp solo bariwul bu fekkee am na ci sax parce que nit la koo xam ne xam na li muy def bëgg na ko am na yar am na teggin te nangu na diglu waaw ku mel noonu nag vraiment dañ koy ñaanal rek yàlla gën ko jàppale parce que vraiment sport bi côté yëpp nag lay taxaw mais ñu bari làmb leen ko féetale parce que dafa fa mu jógee la Fatick ku fa jógee ñu mën laa féetale làmb Aliou Sall mi doom Fatick la jóge waaw mais kii boobu président def vraiment dañ koy rafetlu parce que ma nga commencé woon ca président Abdou Diouf yaakaar naa bëggoon nañu def arène bi yàlla sottulu ko président Abdoulaye Wade bëggoon na ko ba tuddoon ay site mais yàlla sottulu ko bi Macky Sall ñëwee président Macky Sall moom it vraiment mu jëmbat ci fulaam ak faydaam wax ju bari woon na trop mais gëm-gëmam ak pastéefam moo tax arène bi am mais ñu bari jógoon nañ pour gàllankoor loolu mais mu gëm rek ministre des sports bi tamit moom it vraiment mu ñëw ak yéen Mbagnick Ndiaye tamit am na lu mu ci joué vraiment moom itam vraiment joué na ci lu bari Matar ba ñëw dóor mu daanu affaire yi àgg benn yoon. vraiment rafetlu nañ ko trop kontaan nañ ci trop daal. keroog bi ñuy def simulation bi di ko ubbi yaa ngi foon Pape.
non boobu yëguma ko woon moo tax deewuma woon. après laa ko gis mais dafa ma métti trop parce que bëggoon naa ko fekkee. waaw oui mais kon duggagoo si arène bi. duggaguma fa boobu ba léegi. visite yi gars yi def yëpp. ba léegi demagu fa yëguma du ma ko yëg quoi waaw vraiment. mais papa su ma la waxee sa digganteeg Manga lu mu lay fàttali. ah loolu bare saay la kooku Manga waa ju kii la quoi il est intelligent. Manga waaw saay la mais ku baax la aussi ci côté. ndeysaan su ma la waxee sa digganteeg Mouhamed Ali. lu mu lay fàttali. waaw lu bari parce que kooku bëri nañ 5 fois. waaw su ma la waxee sa digganteeg Tafa Gueye. Moustapha Gueye. lu mu lay fàttali. ah non daf lay fàttali lu bari parce que stade Amitié bi ñun ñaar ñoo ko ubbi woon. le 31 janvier 2093. le 1er janvier lañ waroon bëree. yàlla def mu am ndog-ndog. du mujj ko bëree le 31 janvier. ouverture campagne présidentielle. waaw ndeysaan maa ngi fàttali président Abdou Diouf. bi ma demee Louga fekk ko fi ci campagne mu ne ma ouverture bi xaw ma woon lu may kii ndax sa combat bi. mu kontaan trop vraiment. waaw papa sa digganteeg Babou Dior dem si yàlla si. waaw sa diggante yéen ñaar ngeen ànd si lu bari bari. wallaay kooku moom sama adversaire la woon. ci làmb ji. mais après làmb ji sama xarit la. même bi ñu bëree sax fin bi sama xarit la. parce que équipe nationale bu nu masaan dem. day jënd guro ba ma yëy guro xam moom it day yëy guro. day xar guro jox ma yëy ma xar guro jox ko mu yëy. vraiment ñu nekk ay nit yoo xam ne daal ñu volonté la waaw bi nga xamee ne bëre bi jeex na tamit këram mën na ne lu fa am man la ñuy woo. parce que daf ma jox cër ruus ma may na ma cër boo xam ne defe naa ne may ko benn mbër boo xam ne ñu la waaw ku mel ne Birame Ndiaye it xam nga la xaritam la. moom ñoom ñaar moom léeg-léeg ñu coowoo bu ko defee mu ne ko Ndiaye Bira waaw am na lu mu ko ma sax lu daw yaram ne ko damaa bëgg bis moo fi jógee bu ñi may dugal ci bàmmeel nga nangu ma nga dugal ma ci bàmmeel Ndiaye Bira defal na ko. papa sa digganteeg Pape Diop Boston. waaw kooku moom vraiment. démb dañ ko seeti si Yes Dakar mu am lu mu wax si yow xam naa ne di nga ko déglu sax mais nee na yéen ñaar nekk ngeen entraîné ndoo ngeen nee na xaw ma kan moom moo la tegoon si loxoom ngeen ànd di liggéey sa digganteeg Pape Diop. waaw sama digganteeg Pape Diop nekk na diggante boo xam ne bu rafet la parce que xam nga maa ngi njëkk ànd ak Boy Bambara. boobu ànduñu mais dama fa doon dem jamono boobu at moom laa njëkk a ñëw mais bi ma ñibbisiwaatee ñëw nekk Dakar ba ànd ak kii Pape Diop 1978 79 dama daan dem Pikine di entraîner ak moom ñuy contact di bëre ba façon bu ne mu ko doon daane mu juna dem na bu bala mu ma daan mu yàgg mu leen kii champion lay doon. li nga wax ni loolu la ñuy wax. wallaay nekk na loo xam ne lu bari la def ci man. sa digganteeg Pa Aldemba Seye. waaw Pa Aldemba moom xam nga menacé ñëpp la woon moom it vraiment moom it dañ daan toog bu ñuy contact mu toog ñoom ñëpp ñu toog. waaw boobu Pikine la quoi vraiment. grand Alioune Ndiaye tam nekk Kaolack léegi. damay ànd ak papa Sow. bëre ngeen yéen. non bëre woon non mosuñu bëri parce que moom presque bi may feeñ boobu daanaka lay jeexal quoi waaw bëre woon. papa mbokk internet di si Yes Dakar kontaan nañ. su fekkee ne am na loo ma bëggoon wax te laajuma la ko papa. lan la ak loo ñuy dollil papa. waaw li mu bëgg a kii rek mooy ku mel ne Biita Ndiaye. nga xam ne sama carrière daf ci joué lu bëree bëri. waaw daf ci joué lu bëree bëri parce que. dem naa ba am na façon bëre yu muy bëre sax gannaaw yàlla Biita moo tax quoi maanaam luur bu mobile foo ko kii mu bëre loo xam ne luur war ko mën a bëre yooyu yëpp ci Biita la nit koo xam ne ku ñàkk ki ñaan ku am kóllëre Biita daal vraiment dama koy ñaan rek yàlla fayal ñu ko. Biita moo nekk Yaraax. moo nekk Yaraax Biita Ndiaye voilà mooy waaw mais waa ji jàmm defe naa du nekkul ci moom Moussa Ndoye dafa yor écrit boppam quoi. d'accord waaw école de Biita Ndiaye lañ def waaw fi booy Yaraax nekk. waaw xam naa ko certainement. mais
vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sama maire bi Béy di Sey sama grand la moom nee naa ko politique boole woonu parce que nit boo kii moom lu ëpp 30 ans loolu yàgg na sama mag la joo xam ne bu baax ci man la et ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di woo tamit Aliou Sall vraiment mu gën a gestu bëri géejawaay yi surtout xale yi mu gën leen jàppale parce que moom moo fi nekk maire moo fi nekk waaw bu mu xool ma Samba wala ma Demba na jàppale ñëpp waaw. mais père si loolu sax ma dellu si waat mbokk internet yi ñu ne est-ce que Aliou Sall mi ngi subventionné écrit yi nga xam ne ñu ngi géejawaay. waaw daan nañ ko def de mais ñaari at yi daal wax dëgg yàlla am subvention tuuti na. mais def leen benn réclamation. ah si ñu ngi ci kii en tout cas moom nee na dina ko kii ne comme na mu ko daan defee quoi. depuis ñaari at wala ñetti at daal vraiment demewul na mu doon demee quoi waaw ñu ngi gërëm ñëpp vraiment ku mel ne El Hadj Malick Gakou tamit xam nga comme ni wax sama rakk la moom leneen nañu boole waaw daal ñu ngi ñaan rek yàlla def jàmm ci géejawaay comme ni ma wax rek géejawaay dafa nekk foo xam ne dal ma teg foo xam ne dafa kawe jox ma cër boo xam ne dafa kawe moo tax damay ñaan rek yàlla di fi def jàmm toujours def ko ci réew mi yëpp sax waaye nag rawatina géejawaay waaw papa looy wax nag si site internet bi nga xam ne mooy Yes Dakar ñi ngi woon si yeneen waaye fi mu toll dañoo bëgg a dugg si làmb ba jeex tàkk ñu ne nag dañuy seet si mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb wala la si looy wax si Yes Dakar. waaw Yes Dakar daal nañu gën a góorgóorlu rek xam ne waaw dugg ci ko defee nag nga dafa mel ne seen affaire yi ñoo nekk moom ngeen bàyyi si làmb ji. waaw yàllaa ko ci def xam nga bëre dafa am kilifa gu mag mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ñu ko ci tuddoon ne moom santaane wu ko digle wu ko waaye nag gannaaw tuddoon nañ ko ci rek moom loo ko tudd mu barkeel waaw dafa dañu waxoon ay jamono ne jigéen lu mu bon mën a jur mbërum làmb wax jooju nag moo barkeel loolu ba léegi topp mbërum làmb ne sëriñ bi moom foowul fooluwul waaw bu ma déggee ñuy giñ sax ci moom naan barke sëriñ Touba ci làmb ji daf may metti parce que nag sëriñ Touba foowul fooluwul de waaw foowul fooluwul jërëjëf waat waaw jërëjëf papa kontaan nañ waaye Yes Dakar kontaan nañ si yow merci jërëjëf waat merci merci père merci jërëjëf